assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. tey su fekkoon mën na naa bañ a wax duma wax ndax sama rakk sama jawrin sama xarit li mu wax doy na sëkk. ginnaaw loolu ki nga xam ne dereti Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog nii ci sama wet nekk jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul boo xam ne day dundal yoon wi waaye dundewu kon bi mu waxee ba noppi doy na bëggoon naa ma gudd ba sama xarit Sëriñ si Awa Balla mi jël ci kàddu ak ñeneen ma leen di wax jël du am ndax duñ fi wax luy daaneel kenn. damaa defe ne wax ji mën naa bañ a bari ndax gor yu toll nii doon mbooloo seenu ñaq ak seen alal bu du woon Sëriñ Tuubaa ku ko lekk doo nelaw. kon bu Sëriñ Tuubaa taxee ngeen dajale seenu ñaq fab seen bopp ñëw jébbal ma wut seen bisu bopp boo xam ne yéen a ko wutal seen bopp ne danoo bëgg at mu jot nu àndandoo ñëw siyaare si la ma nangul leen ko. ren mu ami jafe-jafe yu bari ndax li xew ba ñu ëpp sax bëggoon na ñëw xam naa ne boo ko xaajee ñetti xaaj benn bee ñëw waaye li ñëw sax bett ba lool ndax waye faloon naa leen ne leen da ngeen di seet ñi dëkk Tuubaa rek ñu ñëw waaye dafa mel ne nii mbooloo mi toll moom bett na kon suñ fi dajee muy bisub siyaar damay ñaan ci barki Sëriñ Tuubaa yal na leen yàlla nangul seen siyaar. amiin. bu loolu jàllee ma leen di ñaan rek li ma daa waxati man damay wax maa ngi nuyu xalifa général di Mouride dama ko ñëwewut a wax xam ne day mel ne sama moroom mu may nuyoon teel dama leen di ñaan ngeen ñaanalal ma Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi te wér ak njabootu Serigne Touba gépp di ñaanit Serigne Abbas sun Serigne maak Serigne Mouhamadul Habib ak yéen ñëpp ngeen ñaanalal ma ko mu yàgg fi te wér ak njabootu borom daaru gépp sunu baay suñu xarit suñu kilifa Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom daaru gépp borom diwaan gépp di leen ñaanit la sama baay bopp bi muy Serigne Ablaye Sylla mi nga xam ne moo ma jural boppam te nangu ko te bëggal ma boppam ba ma gënal ko boppam mu fab doomam yépp jébbal ma jox ma cër boo xam ne kenn joxuma ko ci àdduna bi ci samay waajur ngeen beral ko ak ñaan li ngi ci biir kër gi daa nekk bu yónnee woon rek doy na yàlla yàggal ko fi te wéral ko bàyyi bas doon na bëgg a ñëw waaye Serigne Habib moo ko fi taxawal dafa am ay tënk-tënk moom it yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootuk Serigne ma fàtte gi góor ñaa ngi fi ak jigéen ñi li sëñ bi doon wax léegi naan bu ngeen dajee yéen jigéen ñi yéen a fay man buñ dee laaj yéen a gën a mën a joxe ah waaye boole loolu doy na nag damaa defe ne bu fekkee seen wax yu ndaw yi mën naa yàq seen liggéey boobu xamatuma sëñ Tuubaa yal na leen yàlla fay sëriñ Cheikh Mamadou Habib ñu ma bëgg ñu te loolu su ma ko waxee buñ andi woon sawara tàngal ak weñ ba mu tàng dama mën a waat na ñii ñu ma bëgg lañ mbëggeel goo xam ne ci mbëggeel yi Serigne Touba yi fàggu ci la bokk xam nga mën ngaa bëgg nit muy faatoo nga bàyyi ko mu faatu daw wuti lu koy rey nga bàyyi ko mu dem dee
xam nga loolu waaye teewul bëgg nga ko nit ñi wut si ko nga dox ci diggante bi nga daw waaye gis nga ñii sëñ Modou Habib billaahi ku taxawal ci sama wet ne daf may rey dañuy jeex bu nit taxawoon ci sama kanam ñu dox sama digg ak yow nga ne damay rey Modou Kara Sylla ñii dañuy jeex ma soog a dee du mbëggeelug àdduna du mbëggeelug caaxaan mbëggeel dëgg fa mbëggeel tàmbalee ba fa mbëggeel nu nit mas a bëgg nit ba fa bakkanam di fa tayle bëgg nañ mënu ko raw ndax kat xam naa ne ñoom yoruñu ma xam naa ne it dundaluñ ma defaruñ ma it nag ki ma defal mooy Serigne Touba Xaadim Rasuul ñoom ma war leen a defar kon duma leen neexal nekkul ci waxi politique seen déedéet wax yi dëgg laay wax man moom buñ doon dajale yoonu murid ni ma samay nit bëgg kenn amut ay nit ñu bëgg leen ko raw amut kon sëñ Habib damay fab lépp teg ci sa loxo rek nga dem ca sa maam yor na lu dul jeex sa baay yi yor nañ lu dul jeex tibbal joxal ma leen dama bëgg bul ñaan yàgg na lool sëriñ Cheikh Sylla Diwaan nen ñaan sun maam yi ñoo ko daa def bi sëñ bi ñëwagul yàlla yi nangu ak a gàll xam nga kañ la ma ko wax dama am ñaari xarit ñu màggal si Tuubaa man damaa wax seeni tur ndax daanaa ko wax waaye tey damay lëm tur yi kenn ki duwaañ la ñaar ñi duwaañ lañ ànd ak seen ñaari soxla ñu ne man dañoo soxla sëñ bi ren lañ soog a màggal si ma fexe ba ñu wéet ak sëñ bi man ak ñoom kenn ki ne sëriñ bi damaa bëgg ku ma affecté te man li ma takk buñ ma affecté it dañ may yilif waaye damaa bëggoon ndegam sëñ Tuubaa mën na lépp nga ñaanal man ñu affecté ma te fa ma jëm bu ma fa kenn yilif sëñ bi ne ko balaa déwén dañ la affecté fa nga jëm kenn du la fi yilif maa ngi toog kenn ki nag man damaa mus sa am doom ak sama soxna fukki at ak juróom sëy nañu mu ne ko balaa déwén dana am doom kenn ki ne ko man sama doom am nañ sama soxna am nañ doom waaye am nañ fukki at ak benn yoo xam ne wax dafa taxaw mu ne ko balaa déwén dana am doom ba mu nu yeewee nu dox ba ci buntu kër ga mu ne Moodu ma ne ko Mbàkke mu ne kaay te ànd ak sa gaay yi ñu bokk toogaat fi kanam Serigne Cheikh Sylla Diwaan mu ne li tax ngeen di sikki sàkka li ma wax ñu ne ceel mu ne li tax ngeen di sikki sàkka li ma wax ñu ne ceel mu ne bi Serigne Touba ñëwagut lan daa ñaan waaye bi Serigne bi ñëwee yàlla dafa wangal lim daa ñaan muy nangu lépp jox sëñ Touba sëñ Touba teg fi wetam ku ca bokkoon te ñëw boo ko joxee sa bopp la nga doon ñaan yàlla mu fab ko may la loo ca bëgg a def maay Blondooy ca la bokk ñu affecté ko Louga mu nekk chef de bureau soxnaam amuñu woon doom ba déwén daata jot bi ñuy màggal sa ñëw dafa ëmb awa ëmb am ku ca waxoon ne damaa bëgg a tukki ba déwén daata jot mu tukki bi sëriñ bi nelawee am na fukki at ak juróom-ñett ñibbisiwul ban dajee France la ne ma bàyyi ñaan damaa juum damaa waroon a wax sëñ bi damaa bëgg tukki di dem ak ñëw tey indi xéewal sëñ Kara li tax ma seet si la damaa bëgg a ñibbi ku wax mu sotti yàlla ku jéem mu sotti yàlla ku bëgg am yàlla kon man duma gis sama bopp ci loolu yàlla rek lépp yàlla delloowaat nañ lépp yàlla bu neexoon yàlla dara du sotti waaye ci baax ak yàlla ci baaxu suñu liggéeykat ba sëñ Habib sa baay ba Serigne Cheikh Sylla Diwaan dafa dem Kaolack fekk Ousmane Ndiaye génn àdduna nag bu bees yooxu yi jib mu ne cëpp ci fas bi ne lu xew fii ñu ne ko sa waaji day faatu léegi mu ne kan ñu ne ko Ousmane Ndiaye mu ne saa moom ñu ne waaw mu ne ah déedéet
anamu ñu indi fii ñu ko tëral fiñ ko sëlam ba teg ko ñu indi fi sëriñ bi. loolu mooy seere si man Gaañ Saar baa ngi ni maa ko wax. non ba ñëpp gis. loolu maa ko seere maa ma maan jërëjëf. mu daal di ne ana Ousmane Ndiaye ñu indi ko fi ñu ko sëlam ba tëral ko mu summi aw dàllam ni ko teel Ousmane Ndiaye Ousmane jógal liggéey li sëñ Tuubaa mu ne ñokkee dugg bi mu ko dóoree dàll ne ko jógal liggéeyal sëñ Tuubaa dana bëre taxaw sëñ bi toll nañ ci beneen dàll ne ko demal wooyi taalibe bàyyi Ousmane Ndiaye day def nii dëng jaayang ba mu yàgg mu jub dem wooyi taalibe yi delsi dara jotatu bi sëriñ bi nelawee ba am fukki at ak ñett la tawat ma seete ko mu ne ma damay faatu ndax keroog ba sa bàyyi defee lam doon def ci man ak tay jii maa ngi soog a woppatuma kon tey su ma woppee daay faatu waaye ba nit ñi yuuxoo sëñ bi ne lu ngeen ci jublu ñu ne ko si la lii de ëpp na mu ne lu ngeen ko teg ñu ne ko wilaaya mu ne déedéet du wilaaya kat defuma ko ci wilaaya daane damaa natt pas-pasub Ousmane Ndiaye bi ak sama pas-pasub bopp bi xam ne mënees na ko cee dimbali daane xanaa xamuleen ne wilaaya pas-pas mën na loo xam ne wilaaya du ko man wala su ko mënee du ko sañ kon pas-pasub taalibe yi ma gis sañ abi ak sa pas-pasub bopp bii loo leen doxul danañ ko gis ma leen di wax ne leen delluwaat leen ci jàmm di leen wax ne leen nan ko fekke waat déwén ak jàmm di leen wax ne leen bu ngeen demee lu waay nekk maa ngi ci na ngeen bàyyi xel ci ne ku wëcc sa loxo rek wëcc rek danga ma laal sëriñ ma paate dafa waxoon ne bu ma dundee ba dem téeméeri at wala lu ko ëpp sax teele bi bu ma yaakaar dem ba ci digg àll muy dox bu mu wëccee loxoom yi bu wëccee loxoom yi dana ma dal kon bu fi jóg mboolem ko fi toog na teewlu jàngal man ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahiim bu leen ci boole benn soxla benn yitte rek laa bëgg ngeen ñaan yàlla jëlee ko fi benn yitte na ko ñëpp ñaan benn yitte mbas mi dem rek kenn ku ne ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahiim bu noppeen yàlla na mbas mi dem tey bu waxuma muy xëy de na gont tey dem nañ ko ñaan bismillaahi rahmaani rahiim xam naa ne am na loo xam ne moom yéen a koy santal te waaye man sant naa leen ndax biñ leen wooyee te jox leen ndigal ci ngeen jël mboolem li ngeen war a jël ngir mbas bi yëpp def nañ gis naa ñëpp masque lañ teg gis naa li ngeen sorente gis naa li ngeen def lépp ak sel yi yal na leen yàlla defal li ngeen bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ana sëñ Abdou Khoudous kon sëñ Modou bi ñaanal bismillah